jërëjëfati Cheikh Baye Ewal Al Khalifa jërëjëfati Cheikh Baye Ewal Al Khalifa moom nag bëggut ku koy wax sa jërëjëf waaye Wilane moo di danañ la wax jërëjëf te danaa ci ñëw ndax Cheikh Abdou Barham nee na boo ne jërëjëf war ngaa indi lu tax nga ne jërëjëf kon moom nee na ñaan la soxla waaye ñu nga lay ñaanal heure bu ne waaye tey dinañ la wax jërëjëf maa ngi nuyu sama sang yi toog di njabootu Cheikh Abdou Barham Cheikh Hadi maa ngi lay nuyu bu baax Wilane di la ziyaare ma wax ne Cheikh Abdou Barham mooy kan mooy ki nga xam ne moo fi fàkk fii tey kenn ku ne yow yaa fàkk sa baye fàkk jàtt ja nga ne waaye moom tey moo fàkk jàtt jim ne muy Cheikh Abdou Barham moo ko fàkkal boppam moo ko ngëbal boppam moo ko téel boppam 3 junne rek la jëndee woon pàkk bi masha allahu tey ku nekk Medina Baye toog ci pàkk Cheikh Abdou Barham maa la ko may dama toog keroog ma ne ko xale yi mun a mën a leen sant leen yàlla li tax nga ne sant yàlla mun a mën a ko siggi leen ni jant seen baay dafa fi njombe waxu fi njombe seen baay liggéey na si lislaam loo xam ne kenn liggéeyut ko kon dañuy wax ne jërëjëfe Cheikh Abdou Barham muy koo xam ne tey képp ku fi ne Cheikh Abdou Barham def na ci yow loo xam ne war ngaa toog suba ba ngoon jot dugg ci néeg di pàkkarte di jërëjëfal Cheikh Abdou Barham mooy ki fi maye doom yi mokkal alquran mooy ki fi maye kër yi mooy koo xam ne tey dafa fekkoon buum ak jaam nekk ci sa baat bi ñu yeew la ba nga ngad mu jël buum ak jaam gi dagg ko goreel la kooku mooy Cheikh Abdou Barham kan mooy Cheikh Abdou Barham mooy ki nga xam ne tekki woo woon dara ci sa famille mu ñëw def la or boo xam ne foo taxaw ñi ne kii fu mu jógee kooku mooy Cheikh Abdou Barham kan mooy Cheikh Abdou Barham mooy ki def daaray alquran kan mooy Cheikh Abdou Barham mooy ki fi tabax maat yi kan mooy demam jeex kon jërëjëfe Cheikh Abdou Barham ñi ngi sant Cheikh Baye Ewal danañ ci ñëw muy Al Khalifa dëgg danañ la gërëm ndax kan li fi sa baay bayoon boo ko bawoon mu booy tey buñ fi taxawee danañ rus waaye Wilane moo di gàcce ngaalaama Cheikh Baye Ewal ñi ngi wax ne képp koo xam ne sëriñ bi daf daan wax ne képp ku ma bëgg képp ku bëgg Baye Niass soo ma gisee man sëñ Abdou Wilane dang ma bëgg waaye képp ku bëgg Cheikh Abdou Barham te foowuloo réewuloo boo ne jàkk Cheikh Baye Ewal dang ko bëgg loolu mooy dëgg Cheikh Abdou Barham moo la may loo xam ne tey si tey waroon ngaa xëy di sukkal Cheikh Baye di ko raamal di ko di tarbiyu ci moom waaye tey si tey Cheikh Abdou Barham dafa mos a taxaw nuyoo mu ne kemb gaa ngi nii saako baa ngi tegee waaye nag suñ yéexee laxe gi dana yàq kemb gi te sax gi danañ ko yàq kon ñi déggaloon Cheikh Abdou Barham ba léegi ñu ngi bëgg Al Khalifa waaye képp koo xam ne yaa ngi doon naxante ci roon Cheikh Abdou Barham wallahi doo bëgg Al Khalifa waaw loolu moom moo fi ne benn sëriñ dafa wax mu ne man de su ma génnee kum neex na ma saaga waaye man de su ma génnee suba kum neex na wax ne moo waane ñun amuñ ku du Cheikh Abdou Barham ñun gisul ku du Cheikh Abdou Barham ñun fonkuñ ku du Cheikh Abdou Barham kon ñun Al Khalifa lañ war a fonk Al Khalifa lañ war a téye ñun moom lañ xam adduna moom lañ am àllaaxira mooy suñ ndey mooy suñ baay ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko bañ ñu wan la gannaaw amul benn problème. lii dafa bëri. taxawal.
tuuti tey mënuñoo wax tuuti ndax bis bii lañ am tey ko danañ ci wax maam Cheikh Ibrahima Fall mi tey buy am bis bu màgg bii ñu ngi gërëm Cheikh Abdou Barham ñu ngi sant Cheikh Abdou Barham waaye ñu ngi sant al xalifa muy Cheikh Baye Ewal ndax bu ko neexoon du ko fi rek tey ci tey nag kum neex kum naqadi tey ci tey ñun la yàlla jox Cheikh Baye Ewal mu nekk al xalifa nekk taawu Cheikh Abdou Barham tey ci tey loolu la waaye nag ñu ngi sant yàlla ba ñu Cheikh Abdou Barham mayee al xalifa mu am yar am teggiin dox doxinu baayam liggéey liggéeyu baayam toog toogaayu baayam ñu ngi sant yàlla ci loolu mënoon nañuy may al xalifa mu toogee neneen kon tey ñu rus waaye al xalifa nag maa ngi lay wax leen rek na la fi nga nekk foofu la sa baay nekkoon amul luñ ko waxut biir rek dañ ko waxut na xam ne ne góor du biir Cheikh Abdou Barham amul luñ ko waxut ndukumaan kon yow boo toogee ci jal bi ñuy wax la liñ la war a wax di la ko def na nga xam ne fu sa baay jaaroon foofu nga jaar kon ñu ngi sant yàlla bu baax na leen doom léeg-léeg yàlla def ci moom lam defoon ci baayam def ci baayam def ci moom nag lu mu defutoon ci baayam loolu mooy dëgg tey boo xoolee kër gii tey al xalifa Baisan. def ci moom lam defoon ci baayam lu mu defutoon ci baayam Souleymane ibn Daawara lu boo ga nekkoon ca Daawara ma nga fa moom lu ga nekkoon ca Daawara am na ko waaye xam nga ne nag yàlla may na ko lu may baayam de dëgg la de lu bu nekkoon ci baayam Yaquba ma nga ca moom waaye xam nga ne am na lu nekk jullit nekkutoon ci Yaquba ci loolu parce que Cheikh Abdoulaye Wilane li mu wax mooy dëgg tey boo xoolee Cheikh sayir bi rek nga xool ko Cheikh Abdou Barham nga xool Cheikh Baye Ewal këram nga xam ne am na ci sayir lu baayam amutoon waxuma laa nag leneen ku xamul Cheikh Baye rek yaay jàpp Cheikh Baye di ko kelle benn bi damaa dem di tukki Dakar benn waay na ma tante Bousra ma ne ko ñett mu ne diw sàngam de dafa nekk sama càmmeñ ci Medina Baye ma ne ko waaw mu ne dafa wax ne yéen de baat bañ joxoon Cheikh Abdou Barham kenn joxut ko fi xalifa fii ci Medina Baye Kaffrine ma ne ko moo la ko wax mu ne waaw ma ne ko moo nax boppam na wax ne moom ak seen waa kër joxuñ gëdd xalifa bi waaye képp ku bëggoon Cheikh Abdou Barham yaa ngi ci roon xalifa bi nee naa ko sëriñ bi naa ma ne ko tëddal nelaw tooñoo kenn xasoo kenn toogoo sa néeg tudd kenn mu ne ko lu la nit wax rek moo koy wonaa su Wilane Mody dana gudd fan nag lool ndax bàyyi ma ko garant wax mënu ci moom dara benn waaye dafa ñëw ci sëriñ bi xas ko ba xanc ko ma ne ko sëriñ bi bu fi ñëwatee dootuma ko sukkal sëriñ bi na ma déet ma ne ko waaw yàlla bi dara tawul ma tëdd sama néeg mu dugg néeg sëriñ bi génn ci saal bi may dugg sëriñ bi jóg toog na ma Bousra ba nga tasee moom noo ko def ma ne ko sukkalu ma ko duma ko sukkal ndax dalay xas duma ko sukkal ñun daal ñu ngi leen wax ne ñun waa kër Cheikh Abdou Barham ku bëgg al xalifa bëgg nañ la ku bëggul al xalifa foo xam na fa awi ndax Cheikh Abdou Barham nag mënul laa daggal sa buum ak jaam gi daggal la sa nekk ga nga nekk kenn faalewu la kenn xoolu la Cheikh Abdou Barham nga ne taawam mi du tekki dara nax nga sa bopp garaat bi mu la jox ba nit ñi naw loola na la leer yàlla na garaat boobu lay jox doomam kon ñu ngi kontaan ñu ngi sant ñu ngi kontaan
dëgg tante yaa wax dëgg yaa wax dëgg mooy seddale de kum neex mooy seddale kum naqari mooy seddale ku ñëw jël sa wàll ku ñëwut toogal ñun ñi jël suñu wàll toogal Cheikh Baye Awal ñu ngi kontaan ñu ngi sant ñu ngi gërëm Cheikh Baye Cheikh Wilane maa ngi sant yàlla ci moom Baye Cheikh Wilane li ma santee yàlla ci moom mooy topp gi mu topp al xalifa Baye Cheikh boo toppatoo al xalifa tey lii ma wax duma fi mën a wax Baye Cheikh am nga yar ci al xalifa am nga ci teggiin góorgóorlu fi nga teg sa tànk foofu la mooy sa yaay mooy sa baay mooy sa nijaay salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf donc li nga wax ci Cheikh Abdou Barama ngeen baal ma waaw 2 secondes rek waaw